mon Novita, nek de Voix Libertis. Dama commencé ci marché ambulant, don jay pot ak brosse, don jay ay CD pirate. J'ai na lu nek dal de jay na ay pack ay jasi, jay na ay lo. Donc ay lo moy jaro lam tiak yoy lo jël 200 lo jël 300 donc fofu la débuté ñakone Petersen après jugé Petersen dem Sanaga bima jugé Sanaga nak man na dem ci foire yi ma top foire yi nga xamanteni mom mo nek ci Sénégal yépp dem na fa jaay dëkk bo xalat fi ci Sénégal duggu na fa dem jaay yalla rek moma dimbali ak sama gor gorlu parce que dama don def luma am may denc duma may denc ci la ma nekkon nak bamay nek Petersen ci ambulant bi ma gëm ko luma am ma denc di épargner di taxalé luma am ma denc di épargner di taxalé di denc sama denc kaw kaw nak am sama condamné bo am yeen say dama ñu duggal tout taw yeen say ma duggal 3000 yeen say ma duggal 5000 yeen say bu neex ma duggal 10000 baay ko fofu nak waaw ci non dal la débuté ba xam nga yalla dimbali mo ba tay xam nga ma démé am luma démé ci foire yi yu magé ak yoyu ba ci foire international wo nek CCS wa fofu la tambalé après nak bama tambalé fofu foire bobu jeex nak ma andon nak samay gaan nak légui nak commencé wër ci foire nak wa di wër ci foire nga mo ne ci région yépp quoi ma ngi fatali ko foire ma mujjé dem dal moy foire ci bu xatan légui bama ñëwé nak après ci la né xarama taxawal ben affaire moy boutique bi nga dégg ni fi nga nek ni moy Novita nekul lu yomb nak quoi nak imagine toi nga nek ndaw nek xalé di gor gorlu di jaay pat boros di jaay paka ci vêtements xam nga di jaay ay kirdan sax jaay nañ ko parce que bobu ñun dañuy def lu nga xamanteni lu ñew rek ñu and ak mom comprendre nga jaay nañ ay girland ak yépp quoi parce que dañ doon def lu xew rek dañuy and ak mom 31 décembre ñu dañuy dugg bir ville yor suñuy girland ak suñuy pétale di wër xam nga di xol di wut rek lu ñu am dal waaw yombul won mom vraiment waaw yombul yofu gor yalla deug la mom vraiment nañ japp bu baakha baax parce que dara xeyut rek soti quoi ku ci nek ya xam loy liggey wala loy def bo nekké manam marché ambulant wala nga nek mécanicien wala nga nek soudeur nek emprunteur lepp lo meunti nek dama bëgg nga japp gëm sa bop te xamni lepp dina baax te dina bu guddi leru alcorane lay wax de wallahi azim sama bir bi di metti quoi ndax likoy metti moy xif parce que yoruma luma lek awuma xaliss bu nga xam mom lay lek ma xol sama poche ma ngi teud ak sama mag nak quoi mais musul xam luma ñak ak luma am mais ma dem xol sama poche fek fa fanwer ma dem dox ay 3h du matin amna benn boutique bu nek côté pendola bi bobu du téla tej ma dox ay 3h du matin jënd fa kilo mburu bu 150 lek ko nan dox teud lolou mom mo nek lo xamanteni man duma ko faté bu mukk comme Novita warna am partout manam warul nek kasse Sénégal warna am partout warna am Côte d'Ivoire warna am Guinée warna am yenen ak yenen manam ñu ci ay affaire yo xamanteni dal wax deug yalla ñu ci liggéey dal ci carton suñu borom té bëgg nañ yalla ñu doole ñu bañu wéss fi ñu nek dal ñun ñi nga xamanteni ñoy jeune dëkk bi nu ngo tok ci dëkk bi manam nu ngo tok ci réew mi di liggéey tok fi du suñu ñambar quoi comprendre nga mais yalla mo ñu dimbali ñu tok ñom ñi nga xamanteni tam ñoo dem tamit wax deug yalla xamna na ñom buñu sañon liñ bëgg dañ koy am fi duñu dem musuma xam sax état du muy doxé man ma sama bilan la ci ben ak ñaar ñi la commencé yokal ma wañ ñi la ni nangam sangam ben jënd ñaar jaay ji jang nangam ak sangam état musuma jappalé musuma xam état waaw sa borom dal momay dimbali muy yalla sama secret moy liggéey luma bokk ak sama njabot muy sama wajuri ñi nga xamanteni ñoon ma yalla bolel muy samay mag wala samay rak ab tagle bu guddé ta daanawul ba jitu mo jup dañu wara fonkat yaay c'est très important jamono ji dafa tassaro quoi da ngay gis ñu bari dañuy am seen wajur diko négliger ta yaay moy lepp waaw yaay moy lepp dañu fonkat yaay bu baaxa baax c'est très important